waxee war ngaa wax soo waxul war ngaa wax kon waxal ci yokkuteg njëg yi ani lan moo ko waral dama ne ci miim réew ñu fi bayee gerte ani lan moo tax diwliñ di fi cher laa la wax caaxaan baaxul grand place ne kon caaxaan baaxul kay yéen a ngi jooy yokkuteg njëg yi noppeeguñu yéen a ngi jooy yokkuteg njëg yi noppeegu leen laaj ma lan moo yokk jamono ji ci miim réew Abdou Gueye chômeur yi naankatu ataay laa la wax si taatu garab yi dafa yokk ñàkkum xëy mi dafa yokk ci miim réew du samay kàddu de waa ANSD ñoo génne seen rapport 2024 nee nañu ñàkkum xëy mi dafa yokk ci 20,3% chômeur ya le public quotidien ni kon coow laa nga nguur goo xam ne bu muy dikk ci ndaw ñi la ko jaare dalal seenum xel ne suma dikkee kon dootoo leen jël gaal gi daañ yokk xëy mi ndaw ñi toog fi ngir mën a tekki le public yéen a kaay ne safaan wala ñu gis yokk nu xëy mi de déedéet ñàkkum xëy mi la nu yokk ña doon taaba di korkor ax na xar mat ci cag-cag ba critique yéen a kaay nee na mer nañu ba futtu de kay mer nañu ba futtu ñoom jakarta mee nii ndax nguur gi na mu bëggee organiser seen secteur bi nee na ànduñu fi nanu ko bëggee defee ni cher na lool demal sa Tambacounda démb jakarta mee ni ñoo dem génne élevé ca l'école ba ñu ne déete waaye nga dem Ziguinchor jakarta mee ni moon foofee gat sa bala ñu àndiwaat Sud Quotidien ni kon Sénégal du réew bu ñii di avancer ñun ñu ngay dellu ginnaaw xoolal li mu parti politique yi ni mu sakkanee ak nguur ga la mu ca nam lii Quotidien ni kon bu dee politique rek jàppal ne kon Diomaye ak Sonko mi am nañu si lu leen doy sëkk 3 pièces laa la wax ñetti abdu ndax ñoom rek seen parti bi di Pastef dafa mujjee pëccëxoo lu waay neex wax lu waay neex def te dara du la ci fekk Abdou Aziz Diop ca yéene kaay ba Forum Civil la bokk nee na lii moom ab crise la rek nag ci parti bi le point actu ne xaw ma crise xaw ma de waaye lii moom da di gulet ci ak parti bu nekk au pouvoir ay responsable yoo xam ne nii lu leen neex wax lu leen neex def amuñu respect ci kenn lu ñu sentir la ñuy wax liberté d'expression et de ton bi nekk ci Pastef mastam laa la wax ci parti au pouvoir xàmmeew ñu ko jiite parti bee ko jiite réew mi seen yoon nekku sax